asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan seen bi di Tarma l'Officiel kii di président bu assemblée nationale di wuyoo si turu El Malick Ndiaye moom nag entamé na benn visite de courtoisie jëmale ko nag si ñi nga xam ñooy chef religieux yi waaye nag mu ngi ci ànd ak ay député ak ay membres si administration bi waaye nag ak ñi nga xam ñoo composé boobule cabinet moom nag mu ngi jël boobule initiative nag pour renforcer li nga xam moom mooy les liens entre nag les institutions de la république ak les autorité spirituelle garant de la paix et de la cohésion sociale au Sénégal moom nag ñëpp fàttaliku na nag ginnaaw bi nga ko falee demoon na seeti ñi nga xam ñooy ancien président bu assemblée nationale nemmeeku leen waaye nag si même logique boobu nag la lam seeti ñi nga xam ñooy chef religieux yi commencé ko nag ci boobule visite de courtoisie foofu la ca Médina daje fa ak nga xam moom mooy xalif général de la famille omarienne di wuyoo turnu Thierno Madani Mountaga Tall ñoom nag waxtaan nañ ci lu bëri waxtaan nag si li nga xam moom moo ñeel fii ci réewu Sénégal nag ak li nga xam moom mooy jàmm ak salaam waaye nag bii le xalif général de la famille omarienne nag xamal na ko nag li nga xam moom mooy seen priorité maanaam nag li nga xam moom mooy fondamentalu famille omarienne nag ci wàllum préservation de la cohésion sociale ak éducation spirituelle des citoyens moom nag kii di Thierno Madani Mountaga Tall encouragé nag président bu Assemblée nationale ci li nga xam moom mooy accomplissement de ses fonctions waaye nag kii di président bi nag ba mu jógee foofu nag dem na seeti ki nga xam nag moom mooy monseigneur Benjamin Ndiaye mu nekk nag chef de l'église du Sénégal nag moom nag salué na engagement bi nga xam ne bi engagement bu constant la bu église bi jël ci wàllum nag préservation ci wàllum jàmm ak renforcement du vivre ensemble et de l'unité nationale nag kooxulee monseigneur Benjamin Ndiaye moom nag souligné na lu am solo di maintien de la confiance entre nag ñi nga xam ñooy autorités yi ak bile askan bu Sénégal waaye nag kii di El Malick Ndiaye nag yamul foofu moom nag continué na woyal nag boobule visitam nag dem fële ca Médina Gounass daje ak ki nga xam moom mooy Thierno Amadou Tidiane Ba ginnaaw nag bi ñu jullee takkusaan ba noppi nag kii di président bu assemblée nationale di El Malick Ndiaye exprimer li nga xam nag moom mooy reconnaissance sama pour engagement bi nga xam daanaka famille religieuse yi bu Médina Gounass am nañ ko ci promouvoir li nga xam moom mooy solidarité ak jàmm ci biir réew mi ak li nga xam moom mooy cohésion sociale nag loolu nekk lu am solo li nga xam daanaka sax El Malick Ndiaye def na ko di wër ñi nga xam moom mooy kilifa diine yi di nemmeeku ak ñoom di waxtaan ak ñoom ci lu ñeel wàllum réewum Sénégal ginnaaw nag bi ñu ko falee ca foofu la ca assemblée nationale waaye nag yemul foofu si vendredi bi nag daanaka sax wéyal na li nga xam moom mooy visite de courtoisie bi mu tàmbali woon nag jëmale ko ci chef religieux yi El Malick Ndiaye nag moom nag ànd na ak délégation bu mag a mag dem fi nga xam moom mooy Ndiassane foofu nag la daje ak ki nga xam moom mooy porte-parole vice xalifa bi ak ñi nga xam daanaka sax ñoom ñooy ay frèram waaye nag ci boobule rencontre président bu assemblée nationale nag affirmé na li nga xam moom moo leen lié moom nag ak xalif bii di famille Kounta moom nag salué na engagement bi nga xam daanaka sax kii di El Malick Ndiaye jël na ko jëmale ko nag ci yooyule visite yi mu amal waaye nag daanaka sax ba mu jëlee kàddu si ndigalu xalif bi porte-parole bi nag di Serigne Khalifa Kounta moom nag exprimé na li nga xam mooy mbégteem ak nag rafetlu bu baax a baax visite bi nga xam ne daanaka kii di El Malick Ndiaye def na ko foofu la ca Ndiassane waaye nag terminé li nga xam moom mooy foofu la ca boobule waxtaan kii di El Malick Ndiaye nekk sa njiital assemblée nationale nag yëkkati na ay kàddu rafetlu bu baax a baax engagement bi nga xam daanaka kilifa dina yi am nañ ko. moom nag El Malick Ndiaye wéy na nag di fësal mbégte bi nga xam am na ko jëmale ko nag ci yile kilifa diine ak respect bi nga xam jox na leen ko ba tax na nag bañ ko falee mu def nag li nga xam moom mooy visite courtoisie dem seet leen kenn par kenn déglu seen xalaat sàkku seen ay ñaan di ñaan yàlla suñu borom nag yàlla kàttanal bu baax a baax ba ñu mën a téye jàmm gi nekk fii ci Sénégal li nga xam nag daanaka sax moom la ñuy sagoo fan toll di réewum teranga li nag ñu ngi koy jaajëf bu baax a baax moom El Malick Ndiaye si geste boobu mu def di leen jaajëf bu baax si ni ngeen ñi toppee